La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah. La ilaha illallah. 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 Allah. Ok, a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wassalaatu wassalaam alaa afdalil xalqi sayyidil awwaliin wal aaxiriin sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammad ibn Abdillah. Waaleykum salaam wa rahmatullaah. Ñu ngi lay nuyu di leen ndokkeel baax ci te ji ngeen def yi itam ba teew fi ngeen ñaanal baax itam yàlla barkeel jéego yi barkeel yëngatu yi barkeel waxu gaay bi jaaratullaa. waaw gàmm gi de cosaanam yàgg na daanaka mën nañu wax ne dañoo judd fekk ko fi kon yàgg na. sëñ Mor Xoreja mi sañ ci daaru gii moom moo ko daan def ban nim fi bàyyi ko loola fekke wuñu ko waaye bam fi jógee Cheikh Moussa wéyal ko loolu moom fekk nañ ci lu bari fonkoon ko lool it nag defe naa ne diiru liñ fi nekk ak yëm moom amul benn at boo xam ne ñàkk na ko def waaw mosu ko ñàkk de benn yoon waaw fonkoon ko it daan ci def lu mu am waaw te xëy na booba sax doole bariwul ndax li jàppoon daanaka moom moo koy def rek ci man-manu boppam waaw waaye mosu ko bàyyi benn yoon waaw niñ ko daan defee it mooy dajee jàng ay xasida jàng ci alxuraan waaye jàng xasida moo ci ëppoon moon taalibe bu ndax suñ bàyyi mot penda ku neex baat mënoon jàng lool ak kuñ daan maxa jëbu ak ñi mel noonu ñoo ko daan baaru gàmm gi ñoo ko daan jàng booba siikar bii ñuy def xewagu doon waaw war jàng xasida rek lañ cey def suñ jàngee ba fajar te mu ñëw waxtaan ak nit ñi ba seet gàmm gi jeex ñii la ko daan defee maa ngi fàttali gàmm goo xam ne sax njee ba fajar mu ñëw di waxtaan ci gës bu waaw man maa ko daan téye bay gës bu bi di ko waxal bayit bu ma wax mu firi ko bayit bu ma wax mu firi ko waaw ba lam ci bëggoon a jàngale jeex loolu amoon na band boo xam ne am ñu ko amoon sax waaye xam naa fi ne amatul yàgg na lool waaw noonu la ko daan defee waaw diir bu yàgg nag bee nga xamee ne dem nañ ba fayut bi tàkk taxul bàyyi ko waaye boo lañ ci dugal ci karna mu mel ni gannaaw fayut bi tàkkee dañu xaw a bàyyi xel ndax bay moon mi ko daan def mag la te ku ko ci mën a wutu nekkatu waaw ci lañ commencé nag di sikar fekk boo daal ji am na sikar am na ci lañ commencé di ko def sikar waaye xasida moo ci daan am loolu it def na ko moom diiram dundam lépp nag ñu ànd koog moom waaye nii mu mel nag du doon gàmm goo xam ne day riit ak bëri nit bëri déedéet waaye mosuñ ko bàyyi benn yoon nag ndax booba taale yi bëriwuñ te ñëpp daan teew ay nit ñoo daan teew rek waaw waaw ànd koog moom rek loolu nag mooy dox di dox ba ni mu fi jógee bi mu fi jógee ñi mu fi bàyyi nga xam ne mooy xelam di alaaj ceeba it continuer gàmm
waaye fekk booba it siyaare dam na ko gàmmu gi màggal dam na ko ci dund Cheikh Moussa muy ñetti bis yoo xam ne bu ci nekk rek daanaka la ca xam ne moo cay am te Moussa moo koy def ci poosam ci li gën a bari muy màggal gi siyaare bi ak gàmmu gi waaw mu jigi bi ñu organisé tuuti la siyaare bi xaw a woyof su moom nga xam ne ñooy dajale sunu daj xaalis def ci lañ cey def waaye tere moom dana sonn waaw mu boole ci màggal gi moom moo ci daan def lépp moom kenn defu ci woon dara moom Cheikh Moussa loolu lañ àndi moom ba bi mu fi jógee nag laaj ki ba toog muy itam yéele loola waaye moom bi mu toogee nag dafa ne ñetti bis yi dafa diis waaw alaaj waaw màggal gi gàmmo gi siyaare bi dama bëgg màggal gi ñu delloo ko Touba waaw ku mën a màgg Touba ndi màggal siyaare bi ñu bokk ko def gàmm gi ku mën a teew baax na ku mën teew woyofal ko taalibe yi ndax ñëw siyaare ñëw gàmm day métti ñoom kon gàmm gi may nañ taalibe yi njëgal fuñ ko mën a defee rek wala fuñ ko defee rek baax na ku mën a ñëw nag baax na loolu moo tax sax nit ñi xaw a wàññeeku waaye bu ko wootoon nam ko war na woot 100% rek kon ni siyaare bi mën na am gàmm gi mel ko waaye woyofal ko nit ñi ngir ñaari bis yi xaw a diis moo tax mu woyofal gàmm gi ne kon teggil naa leen ko waaw loolu nag mooy dox ba bis yàlla tey bii waaw parce que kon cosaanam mooy loolu nii it lañ ko daan defee nag dem nañ ba xam ne sikar mooy yëkkatiku faydu bu tàkk na sikar lañ ci def ba set waxtaan ci yonent bi alayhi salaam waaw ndax gàmm gi yoon bisu yonent bi la waaw yi daal mooy niñ ko defee waaw loolu taalibe Cheikh Moussa bala ñu doon taalibe Cheikh Moussa dañu doon ab jullit ba noppi ndax taalibe gi jullit gee ko jiitu taxawaay bépp bu julli mën a am nag ci taxawaay bi ci yonent bi alayhi salaam war na taalibe Cheikh Moussa waaw jullit bi taxawaay bu mu war a am ci bisub gàmmo taxawaay boobu leen moo war taalibe Cheikh Moussa ci bisub gàmmo arfan bi arfi waaw ndax ku xam ne yonent bi rek la kon gàmmo ku fi waay mën a nekk rek war na ko mën a taxaw wala boo ko taxawal te fañ ko defee nga mën fa teew loo ci mën dem nga def ko ca doxut farata nag ci diina ji du sunna yi ci diina ji waaw loolu mënta caa xam bokkul ci ponk yi ñu ne farata la bokkul ci ponk yi ñu ne sunna la bokkul ci ponk yi ñu ne dañ ko digle déedéet waaye mag ñi ñoo gis ne màggal junti yoon bi alton war na ñu daye nañ ko màggal loolu nag jullit bu nekk nag war na la ndax alayhi salaam kenn ku nekk jëriñ na la ci sa dund ak sa dee waaw kooku nag kon koo xam kon màggal ku day war te nag màggal gi bu fekkee màggal ko war na nag su ma yeboon xat mi yëpp gàmmu la yooyu tànn bis bi rek def ko ci ni bis bi la juddoo waaye màggal bi su jot ci moom xat mi ba xat mi jeex fukki weer ak ñaar bis bu nekk boo xëy gàmmu la waaw waaye nag ñu tànn ci benn comme loolu mën nañu ko matal nag ñu tànn ci benn bis rek def ko ci rek waaye bis boo ko def baax na waaw yéen waxu na fukki weer ak ñaar bu ñuy def fukki fan ak ñaar ci gàmmu def leen ko wala fukki fan ak ñaar yi ci gàmmu ci la juddu naam waaye bis boo ko def nag ci weer bu mu mën a doon baax na waaw tax si moo bi sunnati rek waaw teg ko sunna rek yoqood naa li jannati rek bis di yaadil minnati di muxti mu asami kon am na njëriñ kon lii rek la liggéey bi de mooy l'islam rek dañuy jàllale l'islam nag weesuut baatub laa ilaaha illallah yàlla ba mu ko joxe alayhi salaatu wa salaam da ko ne balligh maa unzila ilayka lii ma la jox nag na nga ko jot li jaam ñi moo tax sañtoon a noppi sañtoon soog comme seen mbooloo mu dajee
dana fexe dem fa jot leen di ko yàlla yónni di dem ci marché yi te jëndiwu fa dara waaye jot leen di ko yàlla yónni jafe-jafe bu nekk di fekk na ko ci fu mu mënta dem yónni fa ndaw mu jot lil ko mbaam biñ leen sa yónnee fa lii mooy jot li lislaam dina yëpp ci lii la ko def ba mu fi jógee ne ba waxtu jotal naa waaye ba léegi ko andi na ngeen ma jot leen jot li googu nag mooy dox ba ci tey ci ñun ñii ak Cheikh Moussa mii tey jot li googu nag mooy moom la jot jàmm noppeeku ko woon toogu kon wax na ko ba ñëpp dégg ko fu mën a dem dem na fa wax ko ba ñëpp dégg ko loola moo waral fi mu tey mag ci mbir la moo xam ne dañ koy wax ñu dégg ko ñu wane ko ñu gis ko ñu war a xam-xam ñu war a bokk-bokk duñ ko noppee duñ ko nëbb loolu nag fu fi taal bi mën a nekk nag te yàlla may la fasaa goo ko mën a waxee wax ko moo gën ñàkk koo wax te dox moo gën sa toog te wax moo gën sa noppi xamul fasaa goo ko waxee nag sa noppee gën sa wax ñëpp war ñoo wax ñëpp war ñu jot li déedéet ndax ñëpp xamuñu ñëpp amuñu fasaa ki xamul bëggee jot li mën na yàq xamul fasaa bëggee wax mën na yàq kon ki am fasaa ca Moussa waxoon na ko ne buñ ne nañ joxe xam-xam ñam fasaa nañ jël ñoo ko mën a wax bam set suñ ne nañ ko liggéey ñam xikk mën nañ jël waaw su ko defee kon loolu la kon jot léegi képp ku am fasaa boo ko mën a waxee ba nit man ko dégg xam la ngay wax noppi warul la toog warul la comme na fasaa ga nag mënoo ko wax xam la fasaa boo ko waxee yow sa noppi moo gën sa wax noppi te léegi sa xam-xam te ru laa xam yàlla nag daam na ko xam su bëggoon a wax tey dana ko waxee ci façon boo xam ne du neex a dégg du neex a nangu am na xam ne waxee dana ko ci façon boo xam ne dana neex a dégg lool dana neex a xam lool parce que am na fasaa ga am na xereñ bu ko waxee kooku nag dañ ko wax loolu noppaloo wuñ ko ndax fasaa yàlla ko jox ni te comme jox fasaa lisaan rek jox la xam-xam rek liggéeyloo na la kon taalibe yi li moo leen war lu waaye mën a nekk rek te nga am fasaa ga rek jotli kàddu yàlla bi te nag boo leen koy jotli nga xéene leen ko te yërëm leen léegi leen ñu jot nit loo xam ne ka nga koy jot yéene woo ko te yërëmoo ko su boobaa nag du ko mën a dégg dugal la safara te maa lay jotli kàddu yàlla waaye ci dugal la safara laa la koy jotloo ci wax lu la naqari ci laa la koy jotloo bu yàggee nga gedd bis boo demee ba sa xel dem ci wuti ko sax ka la ko doon waxee noonu moom doo dem ci moom keneen ngay dem moo tax nag te loolu ñàkk fasaa koy waral nit boo koy jox xam-xam danga ko koy yéene waaye nga jox ko ci yërmande jox ko ci yéene ko waaye bul ko jox ci xas ko ak tuutal ko ak dugal ko safara ak yàq lam ne bu yàggee xolam day jox te bu xolam jógee dootu la dégloo xuloo fay nekk rek bis bu yàlla tàggatee ab xolam ba mu nangu itam mën na koo nangu waaye du ko nangoo ci yow dana seeti keneen ndax li nga xam keneen xam na ko ba kon yow kenn képp yaa ko xam kon xëy na waaye li nga xam ju ne ngi sa wet ñoo xam ne xam nañ ko ni nga ko xamee kon bu ci biir xeebee sa jikko sa dana ko ci koo xam ne kii xëy na moom naw na jikkoom naw na melokaan ndax loolu la ko woon ba tax yar bi baax na ca teggin baax na ci yërmande baax na ci waaw lii la
Yeah.